xamul ci lan lay mujj xamul ak mujjam nan lay demee kon bu nekkee ci àdduna sukuraat nekk ci kanamam te xamul ci nan lay deewe ci wan melo tëraayu bàmmeel nekk ci kanamam war naa delloo si xelam ci yu bari te dund ba noppi dund gi li ci ëpp dik perte lu jaram mooyoon la yàlla na ko suñu borom fegal te nit àdduna ji li mu gàtt-gàtt li soxla yi bari bari li bëgg-bëgg yi bari bari li dund nit di gàtt-gàtt ci la ñuy fàggoo suñu ëllëg te ku fekkonte ne yàlla may na la nga yër ëllëg na muy demee dootoo néeg benn minute ci sa dund nga sànk ko fi mu toll nag seytaane dafa bari doole bëgg-bëggi àdduna bari nit bari jaar-jaar ak fu muy dugg ak lu muy toppatoo ak lu muy ittewoo ba dañuy fàtte faw rek am njëriñ gi jamono am njëriñ suñ dund gi nga xam ne daanaka dara xaju ci te ñu ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu fu ñuy waxtaane gaañu baax ñi yërmande yàlla day wàcc rawatina fu ñuy waxtaane yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ndax moom day bu mu fi ñëwee ba ni mu fi jóge lu xett li nit ñi rek la fi doon liggéey ndax moom lu ko musal lu ko rawale lu ko am may li mu bëgg lépp am na ko ba noppi waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne zimaamul wara asri la dallaahi fi yadi ba suñu borom yëkkatee nosub jaam ñi teg ko ci loxoom it doyloowul kattan gi ko yàlla may nga xam ne yëmiwul fenn fu mu toll daf daan waare di fàttali nit ñi seen ëllëg di ko bind di ko wax di ko jëfe xuus ci boroomam ba nga xam ne xool ko rek ak jaamu yàlla la xam ne xol boo xam ne bët yemu àndal nee na ko jàkk dana amuk jàjju dana amum tiit waxtaan yi mu daan toog di ko waxtaane di tombam yi di rëddam yi di yee nit ñi boo fa masaan jóge da nga toog ay weer mel na yaa ngi janloog moom tiit mi nga tiitoon sa xol bi dañ gi mu dañoon ci lépp lu lay lor set wecc nga tàggoog moom diirub jamono xam ngeen ne nettali nañ ko ci ay yoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaba yi ni ngeen di mel bu ngeen toogay fi man may waxtaan ngeen di ma déglu di ma xool day bu ngeen ko mënoon a wéyee da ngeen di àgg ci sell ak ci jege yàlla foo xam ne malaayika yi dañuy jaxasoo ak yéen di joxanteeg yéen loxo di nuyoog yéen di wax ak yéen kon bu fekkente ne dañu góorgóorlu bëgg lu baax bëgg lu nu xettali ëllëg lu nu xettali ci sukuraat ndee lu nu xettali ci biir tëraayu bàmmeel lu nu xettali ëllëg bu nu dekkee lu nu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba nu ne nañu dajaloo fi béréb fàttalente delloo si xel yi ndax xol dafa am lu koy namm te li koy namm mooy jataay yu mel nii ndax dañu ne benn jataayu waare moo ëpp tuyaaba téeméeri rakkaay yoo julli xam ngeen ne téeméeri rakkaay yoo julli boo ko sellalee am na njëriñ lool ndax sëñ Tuubaa nee na Seydina Junayd ak Seydina Ibnu Qasim kenn ku ci nekk bi nga fi jógee ba mu amub diir am na ñu la gis ci gaay yi yàlla yi laaj la ne la yow na nga def ci bàmmeel sa tuyaaba ju bari ji ni nga dëkkee woon jaamu yàlla ak wut ngërëmal yàlla ak daw lépp luy alak nit na nga def kenn ku ci nekk kàddoom mooy man de li ma jaamoon yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel ba mu des ñaari rakkaa yi ma daan julli njël kon bu ñu la nee ndegam ñaari rakkaa koor dana jeex jihaar jeex tasaare xam-xam jeex sarxe jeex dimbalee jeex lebal sa mbokkum jullit mu lot jeex taxaw ci aajoom jeex def ko ne sa bopp jeex di laa biiranteeg moom yooyu yëpp tuyaaba ya jeex des ludul ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom-benn yu nit di julli ci njël julli am na maanaam kon buñ nee nag jataayu xam-xam jataayu waare jataayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole téeméeri rakka
ku ko teewe war ngaa taatan sa xol ak sa xel dégg li ñuy wax jàpp ko boo fa jógee loo ci jëfe mu jëriñ la bu la yàlla mayul woon sax nga mën koo jëfe it waaye bi nga koy déglu dugg na la te dégg nga ko bu baax tuyaaba la foo xam ne nag buñ fa demee dara du doy te benn minute bu nit pertoon ci dundam dana ko jooy ay at kon képp koo xam ne kii génn goo àdduna yaa ngi dund xam ne sa cër yi mën nga cee jaamu yàlla sa xel mi mën nga cee root lu la jàjji sa xol bi mën nga koo setal def ko ci li gën te defuloo ko ba léegi rëccu ga dana metti lool dana metti kon nag bokk na ci li nga xam ne mooy sunu njëriñ te duñ ko rëcc mukk ñuy toog jataay yoo xam ne adduna ji alal ji bànneex bi lépp dañ koy teg ci wet delloo si nag sunu borom delloo si sunu ëllëg donte diir bu gàtt la it dana nu jëriñ te lu baax doomu aadama sunu borom daf koo bindee noo xam ne daanaka lu mu jéem man ko itte ju mat sëkk lu nit ko itte woo rek suñu borom dana ko defal fekk na nag lenn la laaj moo di ak way akuk takku ak way akuk takku moo gën ci jaamu yàlla gis ngeen di ci sëñ Tuubaa bi wax ci Masaalikul Jinaan li gën ci jëf yi tudd na ci jëf ki nit ci saxal donte lu néew la it waaye waxtu wu nekk wu jotee rek mu def ko ndax mooy setal xol wa maa yusaffi l-qalba wa huwa maa uddi minhu wa in qullila qaalahu al-hakiim bokk na ci jëf yi ëpp njëriñ waxtaan nañ ko ay yoon jëf ji metti ci yow ji la naqari nga daan sa xol forcer sa bopp def ko mu ne ñu ko waxee rek ci koor ci ko foqale génne sa alal joxe ci ko nay julli ci ko tayeel muñ jotaay yi bari yi ci ko tàmm waxtaani adduna di jëw di wax lu la warul sa mbërtal sa làmmiñ lu ñëw sa xel nga wax di bëgg di tudd ay jaambur sóob ci waxtaan wi sóobu ci ba fàtte sa borom waxtu dana jot sax sa xel du ca dem kooku wéet di xalaat moo ëpp tuyaaba ci moom buñ nee nag axbaru bi fawqi fikri saa ibadata sanati laazim taa wax nañu ne day toog ci sa béréb benn jamono bu gàtt di xalaat ne yow ba ngay ñëw indi woo fi sa bopp te moomu la dara ci sa bopp lépp loo jëfandikoo ak cër bu sax ci yow da nga layoog moom ëllëg moo ëpp doole at moo xam ne da ngay jullee ko woor te doo noppalu kon jullit ñi war nañoo boole seen bopp fonk seen bopp mooy fonk lislaam mooy jullit bu mu doon rek nga ameel ko yiw foo ko mën a jëriñ ko fa fuñ koy waxee lu dul noonu nga suturaal ko boo ko suturaalee suñu borom dana la suturaal yawmal xiyaam naka noonu wax ju rafet yoo xam ne da nga koo wax ngir bëggal ab jullit tuyaaba ju xëjul fenn la naka noonu ñaari jullit ñu dëngoo nga jubale leen wala nit ku ñu tudd fu néewlu wax lu dul noonu ci moom nga wax ca lu rafet yow defar ko bu ëllëgee suñu borom dana la suturaal sarax dana fekk juróom-ñaari fukki deehiin yu ñaaw dana yokk daraja dana dindi bàkkaar dana yombal jéggi siraat te loolu lépp bala ko nit kiy def day toog di xalaat ndax xalaat mooy jàjj nit mooy setal xol mooy fàttali yàlla ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk day wéy ci dundam rek ni baahima yi dundee bu xiifee wut lu mu lekk bu maree wut lu mu naan bu soxlaa yére toppatoo ko moog baahima yi yem képp du fàttali ko dara ci ëllëg te bu ëllëgee baahima yi gën ko aw demin ndax ñoom kenn toggu leen jëf kenn bindalu leen bàkkaar amuñu ëllëg delluwaay boo xam ne lañ jëfoon lañ fay jëriñoo ni nit ki
nit ki kon war na wuteeg ba ahmul te mooy muy delloo si xelam. dañu ne woon nag gannaaw moom joxe wuñu woon benn mawdu joxe wuñu woon benn sujet te waxtaan wi kon ay laaj lay doon ma def maanaam muqaddima bi muy maanaam introduction bu ko defee ñu delloosiwaat nag ñun ñëpp suñu ay xol te xam ne jataay bi mu ngi mel ne jihaar mu ngi mel ne jihaar ci ku jéem a déglu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nekkal di boroom xam-xam boo ko nekkul nekkal di kii sàkku xam-xam sàkku xam-xam nag ñun ñi ñëpp noo ngi sàkku xam-xam fii nu toog ndax lépp luñ fi dégg ci sunu moroom ñu jàpp ko parce que yéene jëfe kon am nañ daraja kii sàkku xam-xam wala nga bokk nekk kuy déglu rek te doo jàpp dara ba tey moo gën bañ koo doon wala boo mënul di borom xam-xam mënuloo di kuy sàkku xam-xam mënuloo di kuy déglu xam-xam buñ koy wax nga sopp boog ñi ca nekk muy ñeent manzila yoo xam ne boo ci mënul a nekk benn bul fexe ba nekk juróomeel ba te mooy ki nga xam ne du ko déglu soxlawu ko du ko yàqal waxtaanam du ko yàqal soxlaam du ko yàqal dara mooy kun aaliman aw mutaalliman aw mustami'an aw kun muhibban li zawi waaye wala takunil xaamisata fa tahlika nu dugg boog ci laaj yi nu fexe ba muy laaj yoo xam ne day am njariñ yoo xam ne buñ ko xamee ndax masala xam ko rek tuyaaba la xam ko rek jihaar la jëfe gën ak ñëw di njariñ lu yemewul fenn benn masala boo xam ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñ borom yërëm na benn jaam bu mu xam ne dégg na benn xadis ci sama waxtaan jottali ko keneen kon nga dégg waxtaan wi xam ko jëfe ko jottali ko keneen mooy njëriñ li gën a mat boo ko mun la jottali keneen nga xam ko jëfe ko boo ko mun la jëfe na nga ko xam boo ko mënee jottali keneen nga jottali ko waaye na la dugg kon bismillah